bismillahi rahmani rahim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ba tey ñu ñëw ci darsu tafsir bi ba tey ñoo sóoratu Ali Imran laaya téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñeent war a commencé fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta faddan ghalizal qalbi lan faddu min hawlika. mu mel ni yonent bi suñu borom subhaanahu wa taala mi ngi doon wax ci Uhud xareb Uhud fan yëpp ci la nekk suñu borom tudd li dal jullit ñi keroog ci defet bi na am ak njàqare la waaye itam suñu borom joxañ leen li waral defet bi ba noppi joxañ leen lan mooy solution bi wane itam ci aay bi maanaam dëgg-dëgg sang dëgg-dëgg njiit nan la war a mel ndax ñi àndut ak yonent bi dem ci xare dëgg la leen yonent bi alayhi salaam déggaloon bu fekkoon ne wéy nañ ca loola li leen dal ci defet du leen ca dal mooy gun mooy ndigal la nag moom moo sabab defet bi waaye ànd ak loolu lépp yonent bi alayhi salaam wanewul benn signe boo xamante ni ñoom danañ ci am seen ndax lan jikkoom ju rafet jikkoom ju tedd xolam bu bari yërmande xam ne ba ma wàqanteeg ñoom sax waxut ak ñoom ci wan leen ni leen am naa mbetteel ci yéen wala am naa mer waaye dafa wax ak ñoom ci ak ñeewantu akuk nooy sabab boobu loolu nekk ci yonent bi alayhi salaam nag xam na lu man di xew mu ànd ak dal ànd ak ñeewantu ak yërmande ak cofeel ci mbindeef yi ci jaam yi ci saxaaba yi ko wër moo tax mu leen daan mën a womat di leen jëmee ci fa yàlla bëgg di leen womat di leen jëmee ci jikko yi gën a tedd ak lu mën a xew foofu la borom bi subhaanahu wa taala commencé ni fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta faddan xalizal qalbi lan faddu min xawlik mu ne fa bima rahmatin ci sababu si yërmande ji nga xamante yàlla def na ko sa xol fa bima rahmatin sababu si yërmande minallahi ji bàyyi ko ci yàlla mu def ko ci sa xol yow yonent yàlla Muhammad yërmande ji nga xam suñu borom moo ko def ci sa xol yow yonent yàlla Muhammad sababu si yërmande moo waral linta nooy nga lahum ñeel leen moo waral nga nekk layinal jaadib xam ne sa saxaaba yi doonte dañoo juuyoog sa ndigal ci xarib Uhud ba keroog du tee sa wet danga koo nooyal ci ñoom wax fi janaahaka liman ittabaaka minal mu'miniin gi la yàlla diggoon daal sàmm nga ko fa bi maa rahmat sax bu sirmaane mi ne lay ju bàyyi ko ci yàlla mu def ko sa xol linta nooy nga lahum ñe leen walaw kunta boo nekkoon fa zan di aji naqari deret xalisal xal bi di aji jàgge ji ab xol man di aji tar ji ab xol lan faddoo kon ñu tasaaroo min xawli ka bàyyi ko ci sa pegg lan faddoo kon ñu fëx rek min xawli ka bàyyi ko ci la la wër nee na bu fekkoon da ngaa naqari deret di jëflante ak ñoom jëflante bu ñagas jëflante béccingal ak leen mereeka yu mel noonu kon ñoom ñëpp ñu dem bala waaw ñoom ñëpp ñu dem bala kon nag faafu na nga baal xan xumbalif leen mooy gën la mooy la ca say àq la cay sa àq dag leen ko baal wastaxfir na nga sàkku njéggal lahum ñeel la cay àq yàlla itam nag leen jéggalul yàlla wa zawirhum na nga diisoog ñoom fil amri ci mbir ya maanaam mboolem say mbir na ngay diisoog saxaaba yi waaw maanaam boo amee lu la neex na nga diisoog ñoom boo amee lu man day diisoog ñoom daal fi jami'i umurika waaw ndax la xasan waxoon ne ma saawara qawmun xattun ilaa xudoo li arsadi umurihim ay nit ñu mat nit te nekk borom xol yi sell boo diisoog ñoom lan gën a xam ne moo gën ci yow danañ la ko tital moo tax yonent bi alsaan bu bëri woon lu mu daan diisoog saxaaba yi la mu ne fa ida xazamta ndegam dogu nga ginnaaw bu diisoo amoon nag ba nga dogu ci mbir kon nag fa tawakkal na nga wakkirlu ala laa ci yàlla na nga jël mbir ya ngi wéer ko ci yàlla inna allaha naka yàlla yuhibbu dana sopp al mutawakkiliina way wakkiilu yàlla yi ci moom yàlla ki mu bëgg mooy kii wakkiilu ci moom mu nekk laay boo xamante ni kilifa gu ne war nga koo teg sa kanam
ndax yonente bi alayhi salaam moo gën a tedd ñëpp di kilifa ak ñëpp te moom la boroomam subhaanahu wa taala di waxal naan ko nooy jikko ju nekk ci ak wàcce goo wàcce sa bopp moo waral saxaaba yi mën a nekk ak yow waaye bu fekkoon ni da nga topp sa mer bu la moyee da nga naqari deret bu juumee ci sa kanam baa ñu def lu wut ak lum la mën a jural bu fekkoon ni amee nga naqari deret seen wet kon day ñu tàggoog yow kon kilifa bu bëggee jëriñ njabootam faaw muy jëlale ak di muñ ñagas yi bàyyi ko ci njabootam ak njuum ak rëcc-rëcc ya di jëm ci moom yam ci waxuma yam ci jëlale waaye jéggal leen ba noppi sàkkul leen jéggal ci seen borom waaw tey diisoog ñoom itam pour di def buy def rek jël décision boppam wala buy diisoog ñoom diisoo gi wane soxlawuma seen xalaat dama leen di yëgal rek déedéet na diisoog ñoom waaw loolu lu am solo la yàlla wax yonent yàlla Muhammad ni ko in yansurkum ndegam dimbali na leen allahu yàlla falaa xaaliba déet aju not lakum ñe leen bu leen yàlla dimbalee amul kenn ku leen mën a not kenn du leen mën a dominer wa in yaxsulkum ndegam geccigal na leen fa man dalla si ana kan mooy ki nga xam yansurukum dana leen dimbali min baxdi ci ginnaaw yàlla bu leen yàlla geccigalee maanaam bañ leen a dimbali ana kan moo mën a yëkkati ndimbal jëmee ko ci yéen kon ndimbal ci yàlla lañ koy xaare bu fekkee ndimbal bàyyi ko na ci yàlla jëm ci jaam bi am ndimbal waaye bu yàlla téyee ndimbalam ci jaam bi ndimbalu kenn du mën a jëriñ jaam ba kon nag wa alallaahi ci yàlla fal yatawakkal na nga wakkirlu ak na wakkirlu bopp fal yatawakkal na wakkirlu al mu'min way gëm yi kon ku gëm yàlla gëm ab yonenteem xam ne su borom rek moo fi ne bu yàbba rek mu jël ay mbiram yëpp wéer ko ci yàlla te bañ ko wéer ci jaam ñu demaat ci beneen aaye muy wa maa kaana li nabi ndax dañoo wax ni yonente bi alayhi salaam ginnaaw xare ñii ne Uhud ñii ne Badar waaye Badar yaakaar naa moo gën a neex a dégg màng ma dafa am benn sarbet ñi ne ngegenaay lu xong lu fa ne woon gisatuñ ko ñu koy laaj ci am ko ne yaakaar naa sang bee ko jël de te fekk ne jël ci am màng lu ñu seddoogu te nekkul sa àq loolu xolool la tudd mooy sàcc rek ci waxin yàlla nag daan ne wa maa kaana nekkul li nabi indi ñeel yonente bi an yaxul la ba mu def xulool maanaam ba mu jël ca màng ma lu dul àqam nee na xel xalaatul yonente bi alayhi salaam fekk màng mu tege jullit ñi yëpp bokk ko mu koy jël ci yoon woo xam ne légalu loolu xel xalaatu ko li tax xel xalaatu ko mooy wa may yaxlul ku dana yongu ku dana maanaam jël ku dana sàcc yaati daa dikke bi maa xal la ca la nga xam ne sàcc na ko yowmal xiyaam ji bisu taxawaay nee na ak màng daal ku sa jël ci lu du sa àq jël ko ci anamu sàcc ëllëg yowmal xiyaam loola da nga ko yanu indi dan la koy yan te yonent bi alayhi salaam li ñuy wax alxiyaanatu dafa jomb ci àqam te gis nga ne mu jël ci màng mi lu dul àqam ci yoon wu loo xam ne légalul loolu xiyaanatu la kon loolu mënta ne xel nangu ko moo tax dañu wax ni nit ki yonent bi alayhi salaam dafa wax ni doomu aadama lu mu jël ci màng mi ci lu dul àqam te légalul ëllëg dañ ka koy yan bu dee gileem ñu yen ko bu dee aw nag ñu yen ko bu dee am xar ñu yen ko ëllëg ma xel mooy wa may yaxlul ku dana jël ci màng ja ci lu dul jëlin wu légal yaat dadike bi maa xal la ca lam jël ci jëlin wu légal yowmal xeam ci bisu taxaay ba su ma tuwaffaa topp def na matale kullu nafsin bépp bakkan maa kasabat lam fàggu bakkan bu ne la nga fàggu ci jëf dana la ko fay mu mat sëkk doon ca wàññi dara waxum ñoom bakkan waxum ñoom laa yuzlamoona defu leen tooñ maanaam fayug yàlla daal ci kaw maandu lay tege duñ fekk sa jëf ñu dolli ca duñ fekk sa jëf ju baax itam ñu wàññi ko maanaam say bàkkaar kenn du ca dolli dara kon falaa yuzaadu fi iqaabil xaasi ki mooy ban war koo mbugal dañ koy mbugal kenn du ca dolli dara waaye aji topp ji bu jëfee tiyaaba ban war koo fay tiyaaba ji itam kenn du ca wàññi dara loolu mooy waxum laa yuzlamoon afa man ndax ki nga xam ne ittabaxa topp ne ridwaana laay ngërëmul yàlla kaman dina mel ne ki nga xam ne ba addeelu na bi saxatin ci ab sàññi mi ne lay bàyyi ko ci yàlla
ki nga xamante dafay topp yàlla ngir sàkku ngërëmam ndax nuru naa ki nga xam dafay moy yàlla ba far yeyoo mbugalum ba far yeyoo merum yàlla ndax nuru nañ bokkuñu. ki nga xamante lépp lum jàpp ni neex na yàlla tey ndigalu yàlla baa muy naafila ma nga ca lu yiteem am ngërëmul yàlla rek koo xamante ne lu yàlla tere ma nga ca lu yiteem topp ba kanam ak seytaane rek ndax ñoom ñaar yem na kee ci ngërëmul yàlla la jëm kee ci merum yàlla la jëm ndax yem na. wa maxweehu saxukaayam moom mi nga xamante ni dafay dellu ci lu neexut yàlla jahannam mooy sawraw jahannam wa bi sabon na almasiru mujj ga sawra jahannam moom comme de koo xam mooy sag mujj wax dëgg yàlla mujj la goo xamante ni mujj gu doy waar. xum ñoom topp yi wala xum ñoom darajaat na ay daraja la ki nga xam dafa da nekk ci daraja yi topp yàlla ak ki nekk ci daraja joo xamante ni la naqa yàlla ci bokkuñu daraja. jëmmi topp yàlla yi rek dafay wute daraja jëmmi barab yi ci def dafay wute daraja ndax ki nga xamante ne dafay jullee ca baytullahi alxaram bokkut ak ki jullee su njàkk yi kon gis nga ne daraja yi wute nan ngir barab. li waa ji di jëf ci weeru koor dina wute ngeen jëf yi kon wute nan ngir jamono baa lim jëf ci guddi àjjuma ba mu jeex rek kon yooyu yëpp jëmm yi itam dañuy wute jëmm yi dañuy wute waaw jëmm yi dañuy wute ki gën a sell du bokk ak ki nga xamante ni moo gën a kii. wallahu yàlla basirun aji xam la bi maa ci la am yi amaloon danañ ko jëf wala bi maa ci taxamaloon da ngeen ko jëf. laxad man na xéwale na allahu yàlla ala moom ni ci way gëmee yàlla xéwale na ñi gëm xéwal gi sax mbindeef yi yëpp la yàlla xéwale waaye xaasatan al mu'minin ndax ñoom ñoo koy mën a jëriñoo te mooy yonent yàlla wax rek wa man isbaxasa ba mu yónnee fii ñoom rasulun ab yónnante xéwale na leen ci yónni gi mu yónni yónni yàlla Muhammad min anfusihim bàyyi ko seen bopp tànnul malaaka yónni ko tànnul bàyyi ma yónni ko waaye doomu aadama la yónni di arab pire yadloo dana jàng alayhim ñoom ayaat yi ay ayam muy jàng si ñoom alquran ji wàcc asmaan way zakkihim tam leen di sellal mooy mu leen di laabal ci ay bàkkaar ak jëf yu ñaaw wa yuallimuhum mu leen di xamal alkitab alquran mu leen xamal alquran ji tedd ji wala xikmat ak sunna xamaleen al sunnatul mutahhar waaw wa in kaanu ndegam nekk nan min xablu ci njëkk wa in kaanu ak doonte nekkoon nan min xablu ci njëkk la fi dalali ci ak réer mu bii leen gaa ji bér waaw te fekk ne njëkk yonente bi aleyhi salaam ñëw di leen génne ci leer jëme ci lëndëm yóbbu leen ci leer ban mujj nekk xeet wi gën ci xeet wi ci ak réer dong la nekkoon ñoom jaay awana ma asaabatkum musibatun nga ne awa qultum ndax wax ngeen lama asaabatkum ba nga xamee ne jot na leen musiba qad asabtum jotoon ngeen misliha ñaari kemam anna haza lii fan la bàyyi ko waaw bi nga xamee ne dem nañ Uhud yàlla def ñu jële fa defet ñu rey si ñoom juróom-ñaar fukk kon musiba ngi noonu ñoom dañuy wax ne waaw musiba bi fan la jóge waaw te fekkee ne musiba moomu leen dal wax dëgg yàlla seen ñen jàmmaarloo woon te mooy waa Xurayshin ca Badar ñaari loola dal na waa Xurayshin ndax bu dee Xurayshin rey nañ si ñoom juróom-ñaar fukk jàpp si ñoom juróom-ñaar fukk bu dee ñoom ñi nag juróom-ñaar fukk rek lan rey si ñoom waaw awaqultum ndax wax ngeen lama asaabatkum ba nga xamee ne jot na leen musiba moo xam ne xad asabtum jotoon na leen misliha ñaari kemam anna haasa fan la lii bàyyi ko wax dëgg yàlla xul waxal xuwa moom min indi anfusikum mi ngi bàyyi ko fi seen bopp yàlla leen waxal yonent yàlla wax ne leen defet bi ci yéen la bàyyi ko ndax bu fekkoon ne ñi yonent bi alsam taxawloon ca kaw montagne wa jox leen fettiya ni leen buñ ñu dikkee ginnaaw ñoom taxawoon nañ fa wéyal taxaw ga ba yonent bi alsam jox leen digal ñu wàcc kon dara du am kon seen victoire la ne jógewaat Uhud delluwaat Madina waaye ginnaaw ña si ëpp wàcc nan muy juróom fukk ñeen fukkee wàcc bàyyi fa fukk te ba ñuy wàcc fukk ya njiit la nee na leen bu leen dem yonent bi nee na woon lu man di xew nañu fi ndigal jële ñoom ñu dem yéefar yi waa Quraysh jaar ci ginnaaw bett leen kon kay xam nga ne defet bi si ñoom la bàyyi ko xul waxal xuwa moom min indi anfusikum mi bàyyi ko seen bopp inna allaha nag yàlla qadiru aji atan la ala kulli shay'in ci lépp la yàlla moo mën lépp wa ma asaabakum loo xam ne jot na leen yawmal taqa bis ba nga xamee ne daje na aljamaani ñaari mbooloo ya kooku def fa bi isnillahi nekk na ci nameel yàlla ak lu mën a xew nag xam ne lii mooy li yàlla nam moom lu mën a xew
bis ba nga xamante ne mushrikoon yi ak muslimoon yi daje nañ ci Uhud lu mën a am rek xamal loolu fa bi qadaa illaahi wa qadrihi ci dogal yàlla ak ci ateem wa bi iradati al asliya wa taqdiri al hakim ci laamee waaw loolu nag yàlla daf ko def ngir mën a ràññee naafiq yi ci moominoon yi waaw ngir mën leen a ràññee loo ma ne wali yaxlama ak ngir na feeñal al moominin way gëm ya waaw wali yaxlama ak ngir na feeñal al moomin way gëm ya maanaam ñii nga xam ne ahlul iman la mën a feeñ wali yaxlama ak ngir na feeñal allasi ne ñi nga xam naafaqoo nekk na ay naafiq waaw naafiq yi itam mën a feeñ waxiila waxeef na lahum ñe leen taalaw kaay leen xaatiloo rayante leen fi sabilillah ci yoon yàlla aw idfa'u wala ngeen jañ loolu mooy keroog bi ñu jógee Madina wuti Uhud xareb julli ñi nekk junni Abdullah ibnu Ubay mi nga xamante ne naafiq la daal di jékki-jékki rek rocc ko yóbbaale un tiers lël ba un tiers militaire ya soldat ya xam ne ñetti téeméer bàyyi ko woon ci ñi àndoon ak Yonent bi sam daal di ànd ak moom Abdullah ibnu Ubay mu dëpp ñu ne ko waaw li tax nga dëpp mu ne man kat damaa joxe sama xalaat Yonent bi bàyyi fi sama xalaat jëfandikoo xalaatu ñeneen moo tax du ma dem waaw léegi nag way gëm yi ñoom ñoo koy wax naan ko ñu gëm ñoom bi Abdullah ibnu Ubay dëpp ñoom naan ko waaye taxaalaw kaay leen waaye kaay leen waqiila waxeef na lahum ñee leen taxaalaw kaay leen yéen nafiqi kaay leen xaatiloo kaay leen xare kaay leen rayante fi sabilillah ci yoon yàlla kaay leen ci yoon yàlla aw it faw wala jañ leen mooy bu fekkee mënu leen a rayante ci yoon yàlla itam ngeen ñëw bëril mbooloo mi xam ne buñ séedee seeni bopp ni ñu bëri lool loolu mën a def benn xeetu ragal ci xolu mushrikoona yi ñu xam ne jullit ñi mbooloo mu bëri leen waaw maanaam ñëw leen xare bu ngeen mu tax xare itam ngeen yokk suñ mbooloo rek suñ lim nekk fi gën a bëree ci yéen su ngeen lim bu bëri bi am na lu mën a def waqiil waxeef na lahum ñeen taalaw kaay leen xaatiloo xarante leen fii sabilillah ci yàlla aw idfa'u wala janjeen mooy ngeen ñëw yokk mbooloo mi xaaloo ñëw ñu wax ni law naxlamu bu fekkoon ne xam nan xitaalan ak reyante lattabaanaakum kon ñu topp leen ñoom lii lan lay dañoo wax ne yéen day nii ngeen demee xam naa ne ànd ak yéen du xare de xaru la du xare xaru la ànd ak yéen du xare xaru la junni si ñetti junni du xare xaru la bu fekkoon ne xare la nag képp ndax nawlante ne mën nañoo xeex kon ñu topp leen de waaw xam nañ ñu ko déggee noonu des na ko déggee itam ni xam naa ni yéen a ngi dem rek waaye du tax mukk xare am yéen a ngi dem waaye xare du am bu fekkoon xare dina am kon ñu topp leen waaw xaaloo xam ne law na'lam bu fekkoon ne xam nañ xitaalan ak xare la tabaanaakum comme ñu topp leen waaw yaakaar nañ ni xare du am hum ñoom yow muy seen boobee bis aqrabu ñoo gën a jege lil kufri ñeel ak yéefaru minu coow lil imaani ñeel ngëm nee na bis boobu day kufru lan gën a jege ñoom naafiqi ci al iman yaquluun daan wax bi afaahim seeni xol maa loo xam ne laysa fi yaqul ndax bi afaahim seen gimiñ maa loo xam ne laysa fi quluubihim déet mi nekk seen xol ñoo ngi wax seen gimiñ loo xam nekkul seen xol wallaahu yàlla aalamu dana xam bi maa yaktumuuna ca la ñuy nëbb waaye yàlla xam na la ñu nëbb muy nifaaq gi nga xam ne ak shirk gi nga xam moom la nëbb seen biir xol yàlla xam na ko allazina ñi nga xam ne qaalu wax nan li ixwaanim ñeel seeni mbokk waqaadoo te fekk ne ñoom jekki nan muy toog nan demuñu xare law ataaxoonaa bu fekkoon ne topp nañ ñu maa xultaloo kon rayeefu leen waaw maanaam ñi nga xamante ne ay naafeq lan bi julli ñi dem di xare ji ànd ak yonent yàlla Muhammad ñoom demuñu ñoom da ngay seen ñuy toog di wax seen mbokk ya dem ci xare ba te des fa daane ñoom kat bu fekkoon ni toog nan comme ñun yii ñu toogee bañ a dem xare ba kon day rey gën leen fa rey du am waaw maanaam daal seen dëgër bopp rek ak dem ci lu dul ndigal ak maanaam dem ci lu dul ñi ñuy diglu moo tax ñu dem seen bakkan des fa waaye bu fekkoon ne toog nañ comme ñun nii ñu toogee bañ a dem ci xare ba kon kenn du leen rey waaw allazina ñaxaadoo xam ne li ixwaani ñeel seen mbokk yi nga xam dem nañ ci xare ba waqaadoo te fekk ne ñoom jekk nañ ñoom ñuy wax naan law ataaxoonaa bu ñu toppoon maa xotuloo kon rey fa yàlla nag bëgg leen xamal ni dee moom nekkul ci dem nekkul ci toog te bu fekkoon ni toog rek kay tax a mucc ñoom jàpp nañ toog gin toog moo leen tax a muccal kon kay ñoom xam nañ ne ñoom bëgg nañoo dund nan fegal seen bopp dee ba faaw xul waxal fadroo jañ leen xan an fis ko seen bopp almawtu dee ginnaaw daal jàpp ngeen ne dee yéen a ko mën a fegal seen bopp aco fegal leen seen bopp dee kenn bëggutu dee de in kuntum ndegam nekk ngeen saari xindi way dëggal allahumma salli ala sayyidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam
bismillahi rahmani rahim